وزرع ونجنا من ذريات الزمن. waa mbokku jullit mbokku taalibe bi comme ni ñu leen ko waxee woon ñu ngi fi ñi nga xamante ni moom mooy Daaru Salaam kii bokk ci yenn ñi nga xamante ni ci jëwriñ sëñ bi la dañ koy bàyyee kàddu gi sëñ bi nuyu naa la. maa ngi lay fay jëwriñ Mame Cheikh. sëñ bi bëggoon nañoo xam ban diwaan nga jógee. waaw man de maa ngi bàyyi ko ba mun naa ne Ndar Dakar Thiès fépp daal laa jóge waaw mooy Massamba Wade man la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllu wàññi ngir ñu xool nu ñu ko gérer ak nu ñu ko doxalee ba cant gi gën a mën a ñoŋ daal incha allah. waaye sëñ bi gannaaw bëgg a jógee fi nga xamante ni moom mooy ay différentes régions ñëw fi nga xamante ne rien que rek ngir cant gi dañ la doon laaj ban taxawaay nga am ci bis bi. waaw daanaka ñun la sëñ bi xaw a féetale wàllu wàññi ñu war coordonné lu jëm ci togg yeeg séddale yeeg ba gan yëpp kenn ku nekk ku fi ñëw mën a xewlu ba yëg ko daal ngir xam ni dañuy sant Serigne Touba te cant gu nekk ba mu am nu mu taxawee moo tax Serigne bi dénk nu wàññi ngir gan gu fi ñëw ak foo mën a jóge rek nga xewlu ba yëg ni ñëwoon nga ci cant nga cantu sëñ Bassirou moom faa nga demee nunu ndax moom daañu demoote ku ne kenn nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp te moo genre nit bu nekk la am kilifa gu nekk ñu jóge fu nekk mbokk yeeg mbàkk yeeg taalibe yeeg sopp yeeg ñëpp a ngi fi donc kenn ku nekk ñun lañu sas ngir ñu togg xewal yi bendal leen ko ci man maire bi ak Binta Yaali am na ñeneen mbokk taal bi bëri yu ci nekk loolu lépp ñun ñoo koy gérer incha allah waaw. waaw sëñ bi d'après bu ñu déggee say wax dafa mel ni sëñ bi day dox ci wàllu social bëggoon nañ nag nga leeraluñ ci ak diggante yi nga am ak sëñ bi. waaw pour cadre social moom sëriñ bi képp ku dëkk ak moom boo ñëwee ba ci Daaru Salaam kii mu dëkk sax ak feneen fu mu mën a nekk rek social bi sëriñ bi da koy xam ndax moom lu sëriñ buy imposé taalibe ay sasak ay nangam sangam lépp lu nekk lu ne di xew la lu nekk sëriñ bi moo ciy jiitu taalibe yi waxul dem leen ngeen liggéeyal sëriñ bi mais ñëw leen ñu liggéeyal sëriñ bi moom moo ciy jiitu du mu créé slogan tudde ko kaay leen ñu baax ndem moom ci baax bi ci moom la jiitoo ndax social googu noonu defar jëmmi doomu aadama defar nit ki loolu moo gën a rëy ci social bi gën a am solo ci parce que nit ki soo ko defaree rek dafa ma doon ndax yeneen bi mu ni defar ku defar benn doomu aadama yow sa ajjana ju wóor la daal donc loolu sëriñ bi ci jamono ju nekk ci loolu lay dox ñun ci loolu la ñuy tàggat donte toll na fi mu toll waaye ñu ngi def jéego ñun ak mbokk taal bi yëpp ak fu waaye mën a jógee ñun lépp ñu ci def jéego ngir gën a mën a doxal social boobu noonu xam ne sëriñ bi lu ci wax daanaka lii rek cant gi social la togg ay bernde jox ko jaam yàlla ñu xewloo ko lépp ngir fande ko sëriñ Touba rek loolu lépp day dugg ci cadre social incha allah. ndax mënoon nañoo xam yan gis-gis nga gis ci cant gi ak wala jàng mën amaana mën nañoo wax ci jàngat ci cant yi nga xamante ne moom ngeen jóge daaw ak yi nga xamante ne moom ngeen nekk actuel. waaw gis-gis bi si njëkk de mooy que ni li sëriñ Touba daal sama tay ju nekk day gàcce sama démb su may fàttaliku daanaka man mën naa wax ni bokk naa ci yi nga xam ne cant yi sëriñ ñoom seen def yëpp fi la ma fekk du benn bu ma ci uute yàlla ko yàgg teew ñun ñëpp ak mbokk taal bi yëpp daanaka def nañ fi ay sas 5000 sas nangam sangam cant nañ fi 30 ginaar kese cant nañu fi 100 ginaar cant nañ fi 50 ginaar cant nañ fi benn gëléem cant nañ fi gëléem ak xaar cant nañ fi lu nekk ba dem ba cant gi agsi ci tey ñu rey ñaari gëléem rey ñaari nag du moins rey gëléem fas yéene defar 50 ganaar 100 ganaar du moins kon loolu cant gi am na fu mu jóge am na fu mu àgg ci volet bi économiquement ci wàllu mbooloo ñu daan gis daan nañu sóor ay ñaar ñetti mbana bu nekk ci fukki mbana ak lu teg donc cant gi am na benn dimension évolution bu extraordinaire même ak contexte bi aussi ñu gis ay consultation gratuite ay consultation yi am ci wàllu cancer du sein du col de l'utérus yëpp am fi woon yu bees Bassirou Mbacké ibnu Serigne Zubairu ibnu Mame Thierno ci cant annuel yi muy def chaque année ren bi 15e édition ñu ñëw nag di dalal suñu mbokk yaay Fall bi di soxna Fall Lo doon ko laaj lan mooy yitteem ci cant gi ak lan mooy taxawaayam ci cant bi nga xam ne Serigne Bassirou moo koy def at mu jot. waaw asalaamaaleykum maa ngi siyaar mbokk taal bi di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu wasila ci yaakaar teeg ëllëg di Cheikh Mouhamadal Bachir di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gi yaram ñu siyaar mbokk taal bi yëpp. waaw di wax ni bis bi moom mbégte la rek bisu mbégte la
waaw sëñ bi moom kaay baax la woote kaay baax te ku ñëw fekk ko muy baax waaw moo tax moo waral lii lépp tey ku nekk daje fi ku ne daje fi ndax sëriñ bee ko woote kaay baax la woote wootewul leneen lu du kaay baax te ñëpp a bëgg a baax waaw sëriñ bi moom waaw mooy borom daaru fii rek noonu lañ ko jàppee waaw. waaw comme ni ngeen ko déggoon rek soxna Fatou loolu lan la wax nee na Serigne Bassirou Mbacke ibn Serigne Djibéri ibn Mame Thierno moo woote lu kenn musta woote lu kenn xamul xalaatu la woote muy kaay leen baax bu ngeen gisee mbooloo yi xool yëpp xam ne baax yombul te boo xoolee yaakaar xam ne macha allah ay borom baax lañ comme nag di sant di gërëm rek di ko ñaanal gudd fan ak wér mu yàgg fi yàgg a baaxal yàgg a defar ndax moom kenn du moom ci moom barke Serigne Touba. waaw mbokku jullit mbokku taalibe yi comme niñ leen ko baaxoo di waxee rek ba tey ñi ngi fi nga xamante ne moom mooy diwaanu waañ bi fekk ci kenn ki nga xamante ne ci jëwriñ la muy sëñ Xaadim Fall sëñ bi nuyu naa la. maa ngi lay fay bu baax di la sant di la gërëm. Ndeysaan sëñ bi d'après bi ma la gisee sa taxawaay ci biir waañ bi ndax mënoon naa xam yan taxawaay nga am ci bis bi ak ban nga yëg nga ci am tey. waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi sant yàlla julli jënd sant sëñ Tuubaa di sant Baye Bassirou Mbacke bu baax a baax a baax di ñaan bis bi suñu borom may ni yàgg koo fekke te tal ko ndax sëriñ bi dafa bëgg liggéey bi nekk loo xam ne maanaam ku nekk di gis sa bopp ndax cant gi dafa toll foo xam ni dafa rëy loolu ba jéggi dayoo kon nag loolu nga xam ne nag mooy cant gi lépp loo xam ne lu koy jëmale kanam wala lu koy baaxal ñun ci la ñuy nekk suba ngoon fii ñu nekk na nga xam ne mooy waañ wi sëñ bi li ko gën a ëppal solo ci cant gi moom mooy lii berne parce que dafa waxoon ni bu bis ba ñuy berne maanaam képp koo xam ni maanaam bis bee la tax a jóg na ñëpp xéwlu maanaam daal bu kenn taxaw ni xéwluwuma bu ko defee nag loolu ñun ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi ci lan bokk di def loo xam ne maanaam bis bi dafa war a jag ndax berne yi moo nekk loo xam ne maanaam mooy obligatoire ci bis bi kon bu ko defee dañuy def suñu kéemtalaay kàttan suñu teewaay ci waañ wi mooy képp koo xam ne rek teew nga ci bis bi rek nga sentir sa bopp ci xéwlu yi xéwlu ba sant waaw ndax bisub sant la sëñ Bass woote borom kaay baax daa woote ñëw leen sant moo tax ñu war a taxawaay bii nii ànd koog waa Sanokh daayira bu Thiès yëpp ak waa daayira yi nekk ci mboolem gox yëpp rek waaw. xamante ne moom mooy diwaanu waañ bi ñu gis taxawaay bi nga xamante ne am na ko fi nga xamante ne moom mooy waañ bi waaye sëñ bi ndax mënoon nga ñooy leeral tuuti rek sa diggante ak sëñ Bass. sëñ Bassirou moom dafa nekk jëmm joo xam ne muy jëmm ju baax woote borom kaay leen baax képp ku ko xam rek baax ndax ñun ñi am na fu ñu nekkoon waaw mu nekk foo xam ne fu doy waar la mu fekk ñu fa jëlee ñu fa jéem ñoo def ñu ay jëwriñ mat ñu ay jëwriñ sax waaye mu ñu jox ñu liggéey boo xam ni suñ jëmm yi yeewu ko waaye lépp ak baaxam rek moo tax mu jox ñu ko kon dañ koy ñaan rek suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ndax moom ndaw ñi rek moom moo ko ñor bu sañoon ndaw ñi lay àndal di liggéey te ndaw ñëpp déggal nañ ko rawatina waa Sanokh daayira bu Thiès bii kon bu ko defee sëñ Bass moom dañ koy ñaan loolu mu yàgg fi loolu te ànd ak wér dem ba nga xamante si nii yàgg fi loolu daal te ànd ak wér tey ndax tey suñu xol moo set ndax bis bi moom dafa nekk lu rëy. waa kon chers téléspectateurs comme dañ leen ko baaxoo di waxee rek ba tey ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy diwaan waan bi comme ni ñu ko waxee rek sëñ bi moom daa gën parce que kenn ci ay élément am ko ci laaj ko ci nekk lam lay wax du bokk ak la morom ba wax te lépp dafa nekk ci ay ngëneel kon dañuy ànd ak yéen rek bu soobee yàlla nee naa leen dara du leen ci ump dinaa ànd ak yéen bu soobee yàlla lépp loo xamante ne rek war ngeen nekk na lu ngeen ci war a xam di ngeen ko te xam bu soobee yàlla. Cheikhul Khadim yaa defar ndaw ñi yaa yeggale mag ñi yaa jàppale xale yaa jiite mag ñi yaa demalal gën kaay ba Serigne Bambaye sama kaay ba Serigne Toubaye sama kaay ba Serigne Bambaye sama mbég maa ngi tere leen Bachiro toney Basiran wa Nasir ko teero naan lekk ba soodo ñàkk lëf ci xarnu be Basiru ibnu Subayro Basiru kenn la
naka yitte ak jàmm ak tawfeex bi. kontaan rek si jàmm bu baax si bien siyaare bu baax. tey dañ laa gis nga nduru gan ci bis bi ñiy laajte ba xam gan nga wala doo gan wala lan moo la indi ci bis bi. bis sëñ Bass bi la jëwriñ laa si dama ci taxawal daayira da ci bi mu ndëkkee amatura foofu laa taxawal daayira maa ci te tout tànk yi nii daayira bi dañ ci soog a dugg amaguñ sa 1 an. bisu tey daal mooy seen 1 an cant ñi bëgg a xam ban mbégte nga am dund nga loo mës a dund tey wala ban mbégte nga am tey. tey de mbégte rek laa am di bi sëñ bi dalee wax ba léegi maa ngi koy waaj di ko préparé kontaan naa si trop mbégte rek laa ci am gis naa tey dama mës a gis. sëñ Bass comme ni nga ko waxee rek ndax sëriñ bi moom ku ñëw ci moom xam ni carrément ku ñëw di nga kontaan tey nag soxna Ndeye dafa ñëw am contentement yëg lu musta yëg ndax lan bisu cant sëriñ Bassirou moo ko waral mu ñëw tey am contentement ba ànd ak yaay Fall mi ak waa daayiraam bi nga xam ne dañ ko sasal sëriñ Bassirou muy daayira bees tàq muy sant nag di gërëm di ñaanal sëñ bi gudd fan ak wér ñu koy wax kàddoom bu mujj ci sant gi. kontaan sëñ Bass bu baax mu ñaanal ma daayira bii ma jiite nii mu mbooloo mi gën a yokk bu ñuy ñëw dañoo saxoon de ni bu ngeen ñëw da ngeen ma gaareel bis jaayante nañ ba bis bu mat bu déwénee nag bis bi dañoo bëgg mu nekk ay 10 incha allah. amiin waay comme. وزر خيرك وكل بطريق والتقنا سر النصارى واليهود ونجنا من سر هذا الزمن